dama yéex a génn ci ay télé réseaux sociaux di wax li ko waral mooy dama yàgg faj soxla te yàgg am lu nekk kon xam nga kooku du soxla di toog di publicité waaye boo ñëwee ci réew na muy doxee jàpp naa ne noonu nga war a doxee nekk ci réew mi gis ni réew mi doxee looloo indi lii waaye bu fekkoon li ma daan ñëwee def 1 mois 2 mois delluwaat dem fu féex di dallu parce que man dama ni may gisee nii moom dama bëgg sama bopp waaw damay dallu nekk fu baax dallu sama dallu boole ko ku ma woo wax ma soxlaam ma wax la li ngay def nga gis ko waxit la ni ngay def nga gis ko te nit musuma oona Cheikh Omar Diop ay yoon jëluma loolu bu amee rek ñaari appel ñett lay doon waaye soo continuer oote wala nga bàyyi vocal te mu bañ a bari te mu bañ a gudd aussi tey nga bañ a bind parce que man du ma tontu bind man toujours dama koy wax soo bëggee di wax ak man da nga jël sama numéro ak foo ko jëlee vocalal nga vocal nga ne ma cheikh bi nangam lii laa bëgg ñu taxaw ci loolu incha allah sa loolu saafara. fii ci réew mi di Sénégal maa ngi fiy jëflanteeg autorité yu bare tey ma wax la benn secret ñu ci gën a bëri mosuñu maa teg bët ñi ma ciy jëflante ñi ciy gën a bëri danañ def lu nekk pour ñëw toog ak man waaye dafay xaw a jafe tuuti parce que man bu ma nekkee Sénégal lu ci bëri maa ngi ci àll bi maa ngi ci biir àll bi sama dëkk toog wala ma nekk Kaolack ci semaine bi danaa am bés yoo xam ne Kaolack laa koy nekk. ndax da ngay faral di def ay sacrifice parce que gis nañ ne ñooñu ñi nekk ci wàllu nguur gi autorité yooyu dañuy faral di def ay sacrifice nag. déedéet xalwa wala kurus man du ma defal kenn ay yenn sacrifice yi lu dul ma génne loolu sarax lu mel ne nga rey sa gàtt yooyu moom dama koy def waaye su fekkee kantaan jëm ci leneen ay pettaaw ak ay lëndëmal fii ak ay sotti fii deret ak ay xëmbal ak fii man yooyu nekkuma ci waaye daal li wérte woon mooy sama kurus gii amul lu ma ci dul liggéey amul soxla bu ma ci dul nit damay wax soxla léegi dama maa ngi nii kër cheikh bi mbir mi daf maa bett maa ngi dem nii di layoo man la waxal nangam fois bul yor kurus bul di wax dara man maay jël sama kurus toog bu fekkee ci yoon la ma fekk muy fu ma mën di fekk même bu fekkoon may bay ma samp gopp jël dindi sama kurus sama baat wala sama loxo wax la li may wax ne la boo mënee jënd nangam jënd ko nga sànni ko nga def ko nangam da ngay dem soob yàlla ki nga àndaloon di dem wala soit mu jiitu la fa wala nga jiitu ko fa soo ko yërëmut du baax waxuma la nga bàyyi ko fa de waaye da nga ciy teg dolli ci yërëm ko pour mu mën a génn ci mu génn foofu waaw moo xam ñu yóbbu la fa moo xam nga yóbbe fa waaw. waaw loolu moom damay wax ne nit ñi li may dénkaane mooy nañu dellu ci seen borom te xam ne nit moom lépp loo def ci àdduna soo defee guddi gu njëkk ci biir bàmmeel da nga xam ne dara jaru ko fi ndax it àdduna jaar jàll rek la nekkul béréb boo xam ne dañ fiy toog nekkul béréb boo xam ne du jeex ndax nit ku nekk da ngay xool ana sa maam nga xool ana sa baay nga xool it xam ne yow it da nga fiy jóge te ku fi dul jóge rek amut léegi nag soo xamee ne da nga fiy jóge te sa dund gi dafa gàtt da ngay góorgóorlu nga dawal yërmande tey nangu dogal lu baree bari su amee nga bëggoon nit ñu takk ko wala ñu bëggoon la nga déconné bañ takk keneen damay wax ne loolu après santal yàlla te xam ne loolu la yàlla dogal ci yow nga dem seeti leneen lu nekk sa wërsëg waaye su fekkee nit ki dafa dem ba takk keneen nga ne loolu du fi amee damay wax ne doy na waar su fekkee ndaw soosa dafa daje ku mel ne man ca njëlbéen ba muy dugg ca sëy ba jàpp naa ne waxtu woo jëlee dara jëm ci moom yow moom nit ñi kenn dootu la gis du ma ne nag da ngay dee waaye kenn dootu la gis réew moom da nga ko génn moom xaw ma Conakry ngay dem xaw ma Gambie ngay dem xaw ma fooy dem waaye da nga gàddaay te kenn dootu la gis waaw loolu dañ koy def maanaam nit ki nga xam ne dafa ñëwoon pour liggéey ma defal la kaaraange yow
yow Mamadou wala Souleymane wala Fatou wala ku mu mën a doon ma defal la kaaraange billaahi lazi laa ilaaha képp ku jéem ci yow dara du ma ne day dee du ma ne day accident parce que sama liggéey man moo tax man la dama wuteeg sëriñ si liggéey nii lañ def ma def nii waaye daal li ma lay xamal te muy lu wér te wóor mooy nit ñi noppee koy booy boobu moom képp ku la bëgg a gis na ñëw gis la te xam ne guddi guddi doo fanaan ci réew mi xaw ma Gàmbi ngay dem xaw ma Mali ngay dem xaw ma fooy dem waaye réew mi da nga ko génn te doo ñëwaat. ñi am jafe-jafe. waaw nekk ci réew nag te bëgg ñibbi si seen mbokk yi bëgg leen jël bëgg leen gis te amul te mënuñ ñëw nag loolu lu ko waral. waaw loolu nag dafa am ñaare lu koy waral xam nga nit suy génnum réew ñaari ñu bëri dañuy ñaan yàlla rek pour génn réew mi waaye damay wax ni képp koo xam ne pare nga pour génn réew mi na nga wut kaaraange na nga ñaan lu ci sa bopp ndax génn réew mi rek yomb na waaye indi moo jafe tey nit dana ñaan ne dama bëgg a dem France wala Espagne yàlla def mu ñëw ci sëriñ bi tamit maanaam xelam ci loolu rek lay tënk maanaam na waa ji dem France wala na waa ji dem Amérique waa ji dem France def fa 10 ans 20 ans mënut réussir dara maanaam même billet bu mu dagg pour ñëwaat Sénégal sax dafay nekk problème mais li gën a jafe damay wax ne man li gën a jafe mooy seet bu la yàlla dimbalee nga jaayante ba xam nit ki lan mooy ay mbiram nga dimbali ko ci liggéey dimbali ko ci d'abord bu demee kayit yomb ko dimbali ko tamit bu demee mu ñëpp bëgg ko ndax nit moom boo nekkee fu ñu la bëggee rek lu nekk mën nga ko am teyit nga def ci moom bayre def ci moom kaaraange defit lépp loo xam ne mi ngi ko toppoon ci réew mi ak leneen loo xam ne war nañ ko koo sànni muy lu mel ne korte wala liggéey bu bon mu fekk ko bitim réew teg ko gàllankoor nga fexe ba loolu yëpp nga defal ko kaaraange ci loolu defal ko ubbeeku doog koo yebal mu dem kooku bu demee tukki liggéey dana ko yomb kayit dana ko yomb dellu si ci ay mbokkam dana ko yomb investir dana yomb ndax bëri na ñoo xam ne danañ jaayante ba dem Europe danañ am waaye duñ investir waaye su fekkee jaar nga ci ñun jaar ci suñ numéro yi nga déggante ak ñun jàpp naa ne loolu yëpp bu soobee yàlla da nga dem buñ xamee réew mi nga bëgg a tukki da nga dem ci jàmm muy jigéen muy góor muy mag muy ku mën a doon buñ xamee réew mi nga bëgg a dem da nga dem ci jàmm. waaw loolu moom damay wax ne yebuma ci kenn xam nga man damay wax ne réew mi laa mujjee liggéeyal Sénégal nit ku ñuul laa mujjee liggéeyal man ci ay tubaab ak i naar laa njëkkee ñooñ ñoo gën a jafee liggéeyal te man ci ñooñ laa njëkkee di liggéeyal moo tax nit ku ñuul du ma sonal boo ma bëggee oo topp ma di ma sonal yenn coono yi sax nag dama lay tegee côté te xam ne man dimbali la moo ma tax a jóg waaye nekkul lu may wut ci yow ndax it maa ngi sant yàlla gën a léwu ma te it nit damaa bëgg ba waxee si soxla ñu dégg ko nga ne tekk ànd ak dal yaa ngi dégg waaye doo wax nit si soxla nga jàpp ni yow rek la fi nekkal nga bëgg a taxaw ci ay xefam xam nga fi may waxee ndax man soxlay nit samay soxla laa koy def nit ku ma wax soxlaam rek jàppee naa ne soxla bii sama soxla la neexee nga tàmbalee jël suuf gi comme nii daal di yéeg ba tolloog man rek nga def nii sa baaraam ma tàmbali dëgg loolu ñaari fan ñett sa soxla dina faj insha allahu rabbi xam nga fi may waxee parce que liggéey boobu laa tàmm tey tubaab bu ñëwee ci yow toog na la lii laa bëgg li gën a jafe man ñooñu laay recevoir di liggéey ak ñoom ñi gën a jafe mooy naar ñooñu laay toogal guddi ak bëccëg sama téléphone bii soo ko xooloon li ci gën a bëri ci ay numéro yi fi nekk ay naar lañ duñ ay sénégalais xam nga fi may waxee bu baax te amul kenn ku ma ciy jëflanteel si soxla fajuwut loolu yaakaar naa sénégalais yi ma xam ma dëgg ci Maroc xam ma ci Rabat xam ma ci Casa xam ma ci Mékélès xam ma ci Marrakech ba Timéra Kinitara fépp ci biir Maroc ñi ma xam nañ la loolu du ay caaxaan ci man jëflante naa ak ay nit parce que benn affaire am na mënoo dëkk ci dëkk 1 an wala 2 ans nga nekk ko ci kër di liggéeyal ay nit ñuy ñëw di la jox seen alal di la jox seen xaalis te gisuñ résultat nga nekk fa ci jàmm mënta nekk te ba ma dalee dem te ba ma dalee tukki di dem Maroc ak Sénégal di ñëw li ma lay wax nii Maroc lu mu gàtt 4 ans def naa ko fa lu mu gàtt 4 ans musuma xam lu musuma xam nu mel musuma layoo kenn police musuma dem fenn
nit musul ñëw sama kër attaqué wala mu ne ma lii ak sëñ bi wax nga ma nàngam. ndax da ngay faral di gis tamit ay sëriñ yoo xam ne ñemetuñ teg seen tànk bitim réew. xalaatuñu ko sëriñ yoo xam ne soo leen fayoon milliard ne leen dem leen Dubaï wala dem leen Istanbul Turquie gii duñ fa dem te man fépp dama fay dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm musuma dem fenn te dew ma ci jàmm ñëwuma ci jàmm te it sama lu gën a dangereux mooy samay valise ay ndomba laa ciy dugal ak i sunguf tey réew yooyu boo ci dugal loolu da nga ci kaso bi ngay dee waaw te it am naa ay preuve ñoo xam ne man ak ñoom ñoo jiitlante woon bi may ñëw sama yoon bu mujj bii billahi lazi laa ilaha illa hu tijji nañ sama valise fekk ci loo xam ne ku ñu ko fekkoon sa valise nga dugg ci kaso bi barke alquran bu tedd bi li may wax bu fekkee ne amul yàlla bu ma yenn ñu fekk ko ci sama valise na ma jàllal demal sa yoon xam nga gaaraange mënut a weesu loolu koo xam ne aéroport Diass bii mënu laa garantil moom ay boppam ci jàll ci aéroport Diass bii yor benn mbuusu sunguf donc bu ñu ko jàppee wala benn mbuusu biteelu ndox donc bu ñu ko jàppee ne ko lii lan la même bu ñu ko interdiwul fii ci aéroport Sénégal bi danañ ko tardé dinañ lekk xaalisam mais man sama bagage sama valise lenn day tax ñu ubbi ko benn ciseau bu ci nekkoon parce que man su ma bindee ba pare ñaare ciseau laa jël dagg pour mu gën a rafet kayit gi gën a jekk ci man loolu lañ gis ubbi xool dugal seen loxo gis lépp gaaw na ma jógal fii demal sa yoon na siiw tàqalikoo ak man xam nga loolu ñi ko ñemee ci sénégalais yi bariwuñ sëriñ su bëri doon samay xarit bi ma waxtaanee ak ñoom bi ñëwee ba amul benn jafe-jafe bi ma leen waxee loolu dañoo tiit dañu ma loolu mënut a nekk maanaam kaaraange gi may defal nit ak ubbeeku gi may def ci doomu aadama yi man damay wax ne sama bopp laa ko njëkke sama kër gi mën naa fi nekk 10 ans du ma ko génn buntu kër gi du ma ko génn bu ma amul soxla dem ci ngénte wala dëj wala nit yëgal ma loo xam ne sama xarit la mënuma cee ñàkk a dem du ma ko génn te damay tedd waxtu wu nekk maa ngi am xewal maa ngi sant yàlla maa ngi tedd bari na ñu may jëflanteel ci artistes yoo xam ne ay marocain lañ ak i sénégalais bëri nañ artistes yu may jëflanteel rawatina fii nag ci Sénégal fan yi surtout jamono ji ñu xam ne maa ngi fi li may jëflanteel ci ay artistes mënu ma la wax nuñ toll football ñii di def basket ñii di def rap ñii di def musique wax dëgg yàlla ñi ci waaw xam nga lu tax musique damay wax waaw moom gis-gisam la waxee Moustapha Dramé maanaam xalaatam la waxee waaye man sama xalaatu bopp musique araamut waaye lii araam ci musique loolu la ñuy wax maanaam dafa am lu araam ci biir waaye du pas musique bi ndax média bii ngay utiliser dagan na araam na ci kim dagan mooy ki ciy def lu baax ci kim dagan mooy ki ciy def ci kim araam mooy ki nga xam ne lu bon la ciy def musique it ki nga xam ne dafa préparer musique am pour lu bon fii ci biir Dakar mu ne dafa bëgg a organiser benn soirée mais kuy ñëw lii ngay sol wala nangam kooku moo préféré def lu bon kon kooku musique am dafay bon waaye ki nga xam ne musique am nit ñi dañoo toog sérieusement sollu yiw mu musique li muy musique wax li muy wax bégal nit ñi dem yoonam man kooku jàppewu ma ne li muy def dara nekk na ci jàpp ma ne dara nekk na ci parce que réew yi gën a yëy seeni kayit Sénégal gi dañ koy dund waaw Wally moom man li may wax ci moom mooy dañ koy ñaanal rek yàlla gën ko defal taxawaay te it te xam ne am na doomu aadama yi nañ am compréhension ci benn affaire nit mënoo maanaam ñëpp topp la te it amul ci sa njaboot googu ñoo xam ne dañuy dëngal wala dañuy ñëw di def loo xam ne di xajamal say affaire tey dëgg la Wally souvent mu jàdd waaye man dama koy jàppee yi fi xale lu ci gën a bëri yi fi xale laa koy jàppee rek ñi nga xam ne ñoo nekk ay kilifa ci réew mi man jàpp naa ne nit su nekkee xale nga xam ne kii xale la mu def loo xam ne yi fi xale la ndeysaan woo ko nga ne ko man de su ma sañoon Cheikh Ibrahima Seck Wally Seck lañ xam mais man Cheikh Ibrahima Seck laa xam yaa ngi dégg nga ne ko Ibrahima lii kat su ma sañoon nangam yaa ngi dégg bu baax su boobaa moom du ci am benn problème parce que man xam naa ko dëgërul bopp nekkul koo xam ne nit ku naqaree waxal la wala day am ñu muy waxal ak ñu mu dul waxal Wally nekkul ci loolu Wally ñëpp lay déglu xale bi gën a ndaw boo ñëwoon na ko dama léegi dama la soxla wallahi mu wax ak yow xamul nit ku mel noonu ku oyofee noonu diisul te mënoon na mel neneen
mais nit ku mel noonu yow mi nekk kilifa mu gis ne def na lu jaaduwul comme sa doom bu defoon lu jaaduwul da nga xam nga da nga koy woo ba mu ñëw ci salle bi nga ne ko lii bu ma ko def bu ma ko gisati Wally bu defee lu jaaduwul ngir yàlla numéro am compliqué wul woo ko téléphone nga ne ko Wally man lii laa bëgg lii ak lii ak lii te jàpp naa ne loolu boo ko waxee du ko defati parce que erreur yi muy def yëpp boo gisee dafay sorianto Wally dana def erreur ban at 2018 2019 lay defaat erreur wala 2021 kon erreur mënut a ñàkk ci lim nekk waaye damay ñaan ñiy wax ak moom toujours nañ ànd wax ak moom ci maanaam dal ànd wax ak moom en tant que responsabilité wax ak moom en tant que kilifa tey moom it ñi koy entouragé tamit mu xool ñi ko ciy wax lu baax ak ñi ko ciy wax lu bon su ma soñoon noonu lay doxee ba ñu toppante parce que man bi muy toppante man maa ngi Maroc yaa ngi dégg waaye waxtaan naa ak koo xam ne ñoom ñaar du ñu tàqali ko mu ne ma lii du dara benn affaire la woon nangam expliqué ma ne ko man nag bugguma sax di toog ci caméra di wax ñi ni ko partage yooyu parce que man yooyu gëwuma ko nekkuma ci waaye comme yow yàlla def ne toujours yéen a ngi jegeyantoo xëy na dana ñuy wax waaye wax bi demewul noonu yow lii bu ma la ko waxee jàpp naa ne da nga ko yeggee ma sañoon mooy yi fi jotoon a xew noonu ci ginnaaw na ko teg ci suuf parce que loolu mënu ci am ndam donte moom lañ tooñ te jàpp ma ni sax xëy na tooñ nañ ko erreur la boo xam ne ñi ko doon yeddee wala ñi ko doon waxee ñoo xamul fi ñu war a jaar pour waxee ko noonu parce que boo toogee devant média ñëpp di la gis nga am noo waxee nit ki même bu fekkoon ne nar naa soppi sax dina am lu mu wane balaa soppeeku parce que as gor sooy wax ak mu da nga koy woon ndànk nga ne ko lii ak lii ak bëggatuma ko gor bu ne gor la du dëgg loolu laa moon lu ma ciy wax teyit maa ngi wax ni képp koo xam ne dangaa pare pour say mbir leer nga bëgg a dugg ci dara wala nga bëgg jëkkër wala nga bëgg bayre wala nga bëgg kaaraange contacté ma ci numéro yooyu nekk ci kanamu écran bi ak Cheikh Omar Diop borom solution incha allahu rabbi lépp loo xam ne yittewoo nga ko dinañ la ci dimbali ci zaahir dimbali la ci baatin tey bu ma kenn tegle ay vocal 5 vocal 6 vocal man bugguma loolu ñaari vocal bul ko weesu waxal sa soxla soit nga oote duñ ñàkk a jël kenn kuy wax farataak ku waxul farataak ñun lépp la ñemale nit ku ñu oo suñu amee suñu jot tuuti dinañ la wuyu ndax nit ki waxul farata tey suba mën naa wax farata parce que mën na dem ba xam ne yow mii kat day am kersa quoi comprendre kon ñun jàppewuñ kenn dara tey nit ñi foog nga wàcc ba tollook ñoom dimension pour mën a ànd ak ñun mais duñ jël ñun suñ dimension bopp bëgg ne nit ñëpp ci dimension bii ñu nekk ci la nit ñi war a nekk ñun duñ doxewuñ noonu tey xeebuñu kenn yaa xam foo mun di bokk nekkal jullit wala nga nekk catholique wala nga koo mën a do parce que man ñëpp laay jëflanteel fii Sénégal ñi ma fiy jëflanteel ñu ci gën a bari duñ ay jullit yee gën a bari nag waaye damay wax ne ñu ci bari bokk sax dama juum mën nañu ci gën a bari waaye ñi ci bari duñ ay jullit te damay jëflanteek ñoom ñuy gis ay résultats waxtu wu nekk. waa li ma ciy waxaat moom mooy sant sama waajur bu góor yàlla yàggal ko fi yàlla guddal fanam yàlla may ko wér tey di sant sama yaay bi ma jur yàlla guddal fanam surtout Seera Fall boobu yàlla guddal fanam may ko wér yàlla yàggal ko fi ak képp koo xam ne bokk nga ci moom muy mag wala rakk wala loo mën a doon ci moom rek yàlla yàggal la fi te it damay wax ne sëriñ mooy ki la gën a ragal yàlla rek mooy li yonent waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla waaye ki gën ci sëriñ si damay wax ne donte sëriñ ku nekk baat bi ngay utiliser def ci lu la neex rek def ci lu neex yàlla wala def ci lu naqare waaye sëriñ fi ñu koy séentoo mooy njub li gën a jafe mooy jub sëriñ mooy fexeel ba jub man nga am alal man nga am nit ñi waaye jub boo ko defee rek yàlla mën na laa jàppale tey ñun yàkkamtiwuñ dara jub rek ci la ñuy nekk waaw jub ci la ñuy fas yéene ñaan yàlla dox ci la ñuy ñaan yàlla fas yéene dee ci loolu daal lañ fi indi woon tey damay nekk nag Kaolack damay nekk aussi Mbour damay nekk Tivaouane
damay ñëwit Dakar waaye Dakar li ma fi gën a indi dama koy wax ne ñaari su fekkee nit ki dafa bëgg ma liggéeyal ko dara mu war a ñëw ci man na def lu listixaar bi d'abord le temps que muy ñëw ci man ndax aw ma jot comme nga ñëw ñu toog wala ñu ngay demaat ñu lay wook yooyu na def lu listixaar bi doog a ñëw te it Dakar su ma fi nekkee damay wax ne képp ku ma woo na ma foo nekk man la maa ngi Dakar man tooguma Dakar pour suba wala ginnaaw suba wala ginnaawaat suba 4 jours laa fiy def su baree bu bari souvent 5 jours ma retourné waat dem Kaolack ci daara ji li may wax daal te muy lu wér te wóor mooy képp ku jëflanteeg ñun ak foo mun di nekk ci àdduna suñu la waree jox garab da nga ci jot suñ la luñ waxanteeg yow incha allahu rabbi danañ ko def ñaanuñ yàlla ndax ci réew mi lañ dëkk ci réew mi lañ juddoo ñaanuñ yàlla jëflanteeg kenn xolam di tàng wala ñuy jëflanteeg nit mu ne xamewuma ko woon nii wala nangam képp kuñ jëflanteel ak koo mën a doon say résultat ci kattanu yàlla da nga ko gis su dee jaaro lañ la war a jox da nga ko gis su dee sangat lañ la war a jox da nga ko gis su dee dañ ne la génneel sarax nangam nga toog te dégluñu incha allah dinañ jël suñ kurus lëggéey la loo xam ne yow sa jëmmi bopp bu yegsee dina mel ne téléphone buñ jëndal crédit bu crédit bi egsee rek dafay sonné li ñuy jëflante yow ci kurus bu yegsee rek da nga xam ne lii yegsi na man Cheikh Omar Diop borom kéemaan la nit ñi di wax waaye borom solution it nit ñaa ngi koy wax ak it borom def gis maanaam booy borom léegi ci gàttal képp koo xam ne daal yittewoo nga ñu oo ñu ci numéro yi ci nga xam ne dafay affiché ci devant écran bi waaye bi ci gën di dox nag mooy 77 bi 270 05 28 boobu moom mooy gën a marche toujours soo ñu kiiyee bàyyil ñu vocal mën nañ nekk di werd wala ñu recevoir ay nit loolu yëpp ngeen am ci compréhension te it écrire moom damay teel a waxaat ko mooy nekkul loo xam ne dama koy faral di tontu dinaa koy tontu waaye du gaaw parce que damay jàpp ne nit ki soxlaam dafa des rek kon ñi ngi nuyu ñëpp di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu